première demi-finale Général Diouf Mbour Souris Gawane waaw Souris Gawane moo doon bëre keroog combat spécial bi diggante Bébé Saloum Baye Mandione ci Kaolack ndeysaan daf ko ñàkkoon gis ngeen ko tey moo ngi fi di compétir fii ci Mbadakhoune demi-finale la taxaw moom Souris bu Gawane Général Diouf Mbour waaw daw na sàcc tànk ba ndeysaan Souris Général arbitre waaw Souris am na ngembu ndeysaan Général a ngi yoot pour jàpp mais jàppagul faqat delluwaat ko plaqué Souris bañ na am na ngembu moo ngi koy bëtt Général ndeysaan waaye Souris day mboot waaw Général Mbour jàpp na ñaari loxo ya Souris ràcc tànkee di ko déglu ndeysaan Général Diouf Mbour Souris Gawane plaqué bañ xar na ko jàpp na tànk ba daan na ko waaw Général Mbour daan na Souris Gawane Général Mbour taxaw na final